bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boon jéggat di massaw bu baax ñi nga xam ne ñoom la ndox ne ci seen kër yi ci réew mi yëpp bokk yi ndox moomu laaj bu ca juddoo moom lañ bëgg a fàttalante ak sunu mbokki jullit bokk yi ndox moomu ñuy wooye inondation ñi seen xam-xam jëm ci ndox tuddewuñ ko ndax inondation mooy ndox mu wàcc aw yoonam juum wàcc aw yoonam du fa yàgg waaye ndox moo xam ne ca la nit ñi samp seeni lal ca la ñuy togge ca la ñuy fóote ca la ñuy yeewoo loolu tuddatul inondation nañ seet nee nañ ko tudd xamuñu nag ñu ko war a defar yàlla mooy taw waaye ay yoxo yu ko waroon a defar te defaruñ ko rek moo sonal nit am na ñoo xam ne ay at lañ ci am kenn xamul na ña nga ca am na ca ñu ca jële ay wéré di faatu nañ am ñu ci jële wéré di yoo xam ne la leen tey faju ji amuñu luñ fajoo ñu toppay xaar yàlla xàq la ci képp koo xam ne séq nga ak aw nit la nga war a def nga def ma fàttali inondation mooy ndox mu juum ci aw yoonam xëpp dem ba àgg foo xam ne daw fa àgg waaye gis nañ ne adduna bi yëpp fu mu fi amit bu amee ñaari fan du doo ko teg bët ndax dañ koo fàggu woon ñu nit di def di fàggu ab taw ba buy taw mu seet fu mu dugg làqatu fa yàlla musal ko ca noonu la yàlla maanoo ci jamono ci adduna ji nit moo ko yore taw bi yàlla koy wàcce waaye lay yóbbu ndox ma nit a koy defar at mu jot nag ñu ñëw ne def nañ ci nangam ak nangam nangul nañ leen ko xëy na suñuy gët a neexut ak suñu xel mën a jàpp ba tax suñ bët mën caa tege rek waaye ña ngay def wax nañ dëgg waaye ña cay dund jamono yii ku amul yëg-yëg da nga yëg ne lu méttee métti lañuy dund bokk yi ndox yàlla rek moo koy wàcce moom it moo waajal kenn ku cay dëkk koo xam ne bu ko génnee dee muy jën ak ñamel ni ñoom waaye nit mënut a dëkk kum ndox nañu leen wallu benn ku mënta am kattanu defar lu yóbbu ndox mi it mu wutal leen fu ñuy jëm kaddu genn kaddu rek mën naa génn ñooñu seen kër yóbbu leen foo xam ne ndox du leen yàlla nañ ko dégg laaj ba ci juddoo nag mooy ndax ñi inondation nekk seen kër ay ati at julli dana leen wàcc waaw wala déedéet bokk yi julli ki ñuy wàcc gannaaw ña ngay fexe bay togg ku mën a fexe bay togg yem yi tegale ba mën caa togg mën na caa tegale ba jóg xanaa du jàmbat ndox moom jàpp wala ndox moom sangoo wala lu mu fóote déedéet kon bokk yi ñu xam ne ndox yooyu la ko dugal ci kër yi ci ay yoxo la jaare defuñu lañu war a def mu fàttali ko saa su ne ñu ne def nañ ca nangam wax nañ dëgg ndax magum jëm du taxaw ne def naa te defu waaye nag ñun suñuy gët moo desee neex genn neex gi bañ mën koo seetlu ba mën koo laal xëy na nag bu jamono doxee danañ ko mës a gis ndax suñu gis a neexul te it suñu xel yaatu bañ mën a jàpp su ma nee ñun nag ñépp lay waxal kon inondation taxul julli wàcc nit bu duggee këram ak waañam ak wanegam lépp lal boobee muy fanaan na fexe ba teg sa jaada bu set di julli sa kaw jublu xet ndax julli mooy connexion bi dox diggante jaam bi ak yàlla li fekk mi ngi julli su ne yàlla mu ne jaam bi wàccuwaayam ci lislaam ni mu toll ci lislaam mi ngi mel ne ruux ci aw yaram bokk yi aw yaramu nit wala lépp luy dox di dem ak a dikk feeg ruugaa nga ca muy dem ak a dikk di lekk di naan di nelaw di yeew waaye saa bu ruuga dañee tur wa day soppi
ku fekk mu tudd te xamoo nu mu tudd bu ñu ne la kii nu mu tudd da nga naan ko dee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ni mel ci ab jullit mi ngi mel ne aw jën ci mbaar rawati nag jënu digg wa bokk yi fii ñu toog su dul woon ak poto yii yi ne ci peg yi ñu gis ak yi ñu gisul du mën a demee nii mu demee kon amut lenn luy xew ba tax julli wàcc nit ki xanaa boog amut fu mu jullee wala mënut a julli gannaaw lekk ak naan du taxaw ñoo julli ñooy am dañu koy misaal ci dëkk boo xam ne yàlla ñu ci yàlla musal sawara dafa jaar ba yóbbu lu bari ci ak jur wala ci ay mumtalakaat yoo xam ne waa kër gaa ko moom waaye ni si tuuti nga dégg jigéen ne xaaral ma ñëw taali reer man la tax mënuñoo bàyyi sawara lekk ak naan ci sawar lay jaar kon lekk ak naan lu mën a am du taxaw te liy tax nit ki mën a julli mooy mu lekk ak naan li féeg mi ngi lekk ak naan di amuk wér wàccagu ko fiq daal danay jàngale bu demee ba amut fu mu taxaw amatut fu mu taxaw loolu moom jamono waneegu ko waaye lañ doon jàng naan julli goo xam ne nit ki daaw dem ba amatut pexe daa mel ne inondation bii ñu tudde inondation mën nañu koo wan ndax ku dem ba amatut fu tànkam ci këram fu dul ndox waaye ma nga ko lalam na taxaw ci lalam julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne li kulli shay'in amud wa amudu diini as-salaa wa amudu salaati al-xushuur kon boog lii tax-taxaan nit ba mu naan bërit fekk waxtu wi daa jot mooy xol buy dund mooy xol buy dund ku waxtu bi tiitloo na rafet njort tuuti te bañ a naagu xam ne am na tuuti ci xol bi lu des luy dund waaye aayaat yi wax ci alquran ñu julli toll bari na lool ci boppu kaamilu alquran bii ñu xam alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqiin yàlla ma nga fa dendale ñi gëm te gisuñu ñi gëm yàlla te gisuñu yàlla gëm na bis penc ñëw te gisaguñu ko gëm na siraat ak aljanna ak sawara yépp a am te gisaguñu ko noonu ñu ko gëmee la koy firndeel ci seeni jëf mooy di julli alladina yuminuuna bil gaybi wa yuqimuuna alsalaat wa mimma razaqnahum yunfiquun ginnaaw daf ko boole ci melekaani jaamam ñi ko ragal dëgg nag ginnaaw buñ gëmee liñ gisut kon julli du gone goo xam ne lu ne mbalam la ci rek mu ne ndax julli wàcc ko yàlla it lënkale na ko ak muñ ndax bokk yi ku munta muñ kaay jaay ma ju bari du dem di julli ñëpp taxawu ko lim yor ñëpp bëgg ko te yor luñ ko jëndee mu yor li muy jaay ñu ne allahu akbar hayya ala salaat hayya ala falaa mu nar na ko fa ne ñukk dem loolu ko amutul muñ xam ne yàlla joxe mooy xañe te mu digle mënoo istainu bi sabri wa salaa nee na it yu mel nii su amee bum tee julli kenn nañuy julli di ñaan yàlla mu teggi ko rek waaye nag innaha la kabiratun wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin nee na julli moomu nag la kabiratun jooju am na firikati alquran yu ko taawile ne mooy lu diis la lu diis gann ndax day mel ne day am lu dox sa diggante rek tee ngaa xaar tuuti tee ngaa nekk ba ca kanam waxtu wi jeexagul mosaay ma jeexagul yàlla ñu ci yàlla mosal moo tax jaamu yàlla di ko jaaree ci julli jege-jegelu yàlla di ko jaaree ci julli fi la ko lislaam fekk waaye lislaam nag ci ñëwee ci ay yoxoom da koo matal sëkk na mu war a amee yàlla seet na it ba xam ne nit mën na léppam bu ñu demee ci alxuraan dañuy fekk suñu borom dañuy wax ne Seydina Ibrahima ak Seydina Lut Ishaq ak Yaqub ñoom ñëpp yàlla digaloon na leen wa awxaynaa ilayhim fi'lal xayraati wa iqaama salaati wa itaa zakaat waaye Seydina Ismaïl yàlla digaloon na ndax nee na wadkur fil kitaabi Ismaïl innahu kaana saadiqal wa'd wa kaana rasuulan nabiyyan wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati waz zakaat wa kaana inda rabbihi mardiyyan waaye Seydina Isa it ba muy wax te fekk ma nga fa mu tëdd kayfa nukallim man kaana fi lmahdi sabiyya qaala inni abdullah
آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا kon moom teel na yan ba lool kuñ dooñ teg dooñ tëral muy tàmbalee wax li ko fi tax a ñëw boole wàlle si julli kon boobu waxut lekk waxut naan waxut faju waaye ba muy lim dane moo ma dénk yàlla mii ma indi fii def ko bu yonent moom moo ko dénk mu saxal ba faw julli ak azaka li feek mi ngi julli waaye bi muy koy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya yu bari la waaye buñ ca jàngee fa salli li rabbika wanhar jàng ca aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi leyli wa quran alfajr inna quran alfajri kaana mashhuda dañuy xam ne lu diis fa sunu borom moom mi indi ndox mi di taw ak sewit moo ko santaane kon santaane bu doon ci suñu jamono dama naan santaane magum jëmm la fu mu fekk waay ak lu mu mën a def nu wuti fu mu ko defee ndax li wér te wóor mooy kenn du dem ci kër gum sësal ne dama fee bëgg a julli ñu ne ko doo fi jóg am na si ñun nag ñoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu waaye ni ñuy jullee weesuwut bañ doonee gone yu ndaw xamaguñ luy julli gis seen wajur di ko def ñuy toppandoo rek waaye toppandoo googee bañ demee ba mu war leen dañ ko jàppe lu méttee métti loo xam dañ naan bu balaa moo sotti sax mu far faatu ci diggante bi ndax métti day métti ci xolam yàlla nañu ci yàlla musal ba tax na su koy def nu mu gën a gaawee rek dañ koy niróo sax ak ginaar guy for ci suuf si ne nii na cappat na nii cap jóg daal di jóg dem yoonam mel ni li ko mel ni jul dafa diisaay boo xam ne bi su ko wàccu rek day dee wala sax mu ñeeña dee fa yàlla nañu ci yàlla musal man si na ko xamee it ci bu ñu sëlmalee léegi day am ñoo xam ne moom fañ toogoon daa mel ni daaw ba rek ña nga fa toog duñ bëgg lu dul génn jàkka ji dem ci leneen am ñu naan sax boo yeexee doo génn te fekk nañ defoon génn ndànk nañ defoon ba ñu dugg ku ko defaat it génn ci jàmm waaye julli moo diis ci seen marde bi yal na ci yàlla musal fekkantuma nag julli ga yàgg genn yàggaay wala rukkoo wala sujjóot ya wala boo la muy jàng saa yoo gudd dañuy tàmbalee tayal di xool montar ci biir julli gi di téen ak a sëgg ak a wéri wéri ba ku nekk seen loxol ndeyjoor fukkeelu nit sax mën nañoo xam la nga sol wala seen càmm ñette kanam waxaale wuñu leen dinañ jër fu nekk li ko waral mooy julli gi daan metti si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxuma la ne ci biir jàkka ji di julli waaye ku julli gi tax a jóg sax bu yégee ne ña ngay lekk xam bu mu ko tax a daw na dox ci ak dal lu mu fa fekk bokk ca su imam sëlmalee mu àggale ci ak dal ida suwiba lissalaati fala taatuha wa antum tasaun wa atuha wa alaykum alsakinatu walwaqaar fama adraktum fa sallu wa ma faatakum faqdu moo tax it ci loolu kenn ku nekk war naa sonn ci bu dabee ka doon jiite ci jàkka ja bu àggalee nu muy def am na ñooñ la dal seenum xel rek la ñuy def nam dale seenum xel wala nii laa gisee woon diw defe ko nag te fekk diw la yow kenn ku ci nekk bu faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy jëkk seet ci moom mooy julli gi ba xam jaaroon na yoonam déet jaar yoon nga ak nangu ga ci loxol suñu borom la nekk waaye jaar yoon gi moom tëral nañu ko yoon yoo xam ne ku ko jéem da nga ko xam rawati nag koo xam ne daa ñëw fekk tuuti des ca am na fu sëriñ bi bind ne ku ñëw ci jàkka ji sax fekk taaya ja na kàbbar toog bu ñu sëlmalee mu jóg ndax te julli ga la bokk la ko ca boole mooy du liqaamaat wa qul liman adraka fi tasahudi imamahu qum wa salataka btati waxuñu raw ko moom waaye fekk wu ca dara lu dul liqaam gañ ko liqaamal ak jataay ba am ci am téewut mu bokk ci mbooloo ma mel ndax la ko ca boole mooy kabbar na fekk sëlmalaguñ bu jógee na naan coow rek tàmbalee jàng am na ñooñ dañuy jóg liqaamaat ne bokkuma ci julli fekk naa muy taay
loolu it lu mat a sonne la waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñu bëgg lu baax lool ba dañuy naafile ci biir jàkka ji ba ñuy taxawal ñu nekk seen ñaar rakka ba nopp yoraale kurus gi tocc di wax te fekk ñi ngay julli di pare kurus yee wadd moo ne ku liqaam jege mu wóor ko ne mënu fee àggale ma bàyyi ba julli farata ji jeex ida uqimati salaatu fala salaata illa al maktubatu bu ñuy tàmbalee liqaam moom dara nekkatu fa lu ñor xomm lu dul julli farata waaye am na ñooñu it julli gu diis ci seen xol liñ dëkke mooy sikki sàkk ba xam ñaata rakk laa am ndax ñuru leen ñaata rakk te moo ne boo ko laajoon sa compte banque ñaataa ca nekk relevé bi nga mujj am ñaata la bu doon nelaw sax bu yeewoo mën na la ko wax te julli la gën a dëkkal ci compte banque julli mi ngi ci jëmmam ji fu mu mën a nekk te doonu ne compte banque fu mu nekk mën naa dem ci banque am na ñooñu it bàyyiwuñ xel ci yii xew léegi jax-jax googu cim xel tax na dañuy fàtte seeni téléphone dañuy julli ba yàgg mu ne car ñu ne ko nii yonent bi waxoon ne ci xutba ajjuma ne ku laal ab jembaraay toppale ko fa mu nekkoon képp tàmbali naa ñàkk ak julli ajjuma sakkantuma ak lamb portable ba fa mu nekk mu fay ko wala mu bës xam fa ñuy wuyoo mu def safaan ba fu xonq fa rawat nag fay ko te fekk mi ngi ci biir julli gi gannaaw ci xutba bi la ko yonent bi tere sax waxaale wuñ julli moo tax mu ne woon kenn ku ne ci yéen na xool nii may jullee mu dina jullee bala caa jëm mu ñor ko bëgg ko ci xolam parce que yéene jëf xam li muy julli lu mu dox am na ñuy jaawle fekk san laa julli wala tisbaar xamul ku mu ci julli léeg-léeg mu sëmmal léeg-léeg mu tàmbaliwaat waaye ñàkk gum ko ñàkk a ñor ak xol bu ci ñàkk a toj yàlla ñu ci li ma tàmbale woon nag mooy inondation bi ndax day wàcc ni julli waaw wala déet suñu borom nee ci alquran wa laqad darabna linnaasi fi hada alquran min kulli masalin laallahum yatadakkaruun la nit doon jàng ci yenn tolluwaay ndax julli dana ko wàcc waaw wala déet na xool boppam ci loolu mu tuddee inondation te nee naa inondation ñi am xam-xam ci ndox nee nañ du ndox mu taa mii at ba at ma dellu si ci kër yi ak mbedd yi déedéet inondation mooy ndox mu wàcc aw yoonam juum ba weesu fa mu waroon a yem wala fa mu waroon a jaar waaye ñun ñëpp gis nañ ne adduna bi waajal nañ ko ba ci réew yi ñu gën a jege ci Afrique ñoonu ëpp ab taw fuuf bu ndox ma walee ba dugg ci kër yi ba yàq la muy yàq bu amee ñaari fan dootoo ko tëj ba ndax liggéeyoon nañ ko démb tey soog a ñëw sabablu ko ci gàttanu dogalub yàlla waaye nag su fekkee at mu jot ñëw wër xool delluwaat lay doon na nit ñi muñ nag xam ne saa bu ko yàlla waree tegg dana ko teg te bu mu leen yàq seen jaam yàlla bu mu leen tax a saalik bu mu leen tax a ŋàññi kii wala kaa lu ñu wax ne def nañ ko ci ñu ñëpp nañ ko gëm te xam ne mag mu jàkkaarloog yow jóge fi mu jógee ba ñëw su ne def naa nangul ko waaye nag ñu bari si ñun seeni gët a neexul nag ba yenn yi mënuñu koo ràññee ci ab xool nii rek gis ko yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaane ki bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin bul fàttee abonné